bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppaleen ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da nga bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info ak Bawol TV du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moussach dino Moussach daal du nuyu kilifa diine yëpp te ñu ngi fii si Médina ñëw si champion Bour Sine gannaaw ba mu bëree démb ci combat ak ki nga xam te ne moom mooy Niang bu Ndaw ñu fas yéene waxtaan ak moom démb gis nañ làmb ji fu mu teeree Bour Sine ñu bari nag dañ ko daan fuñ ko doon xaaree ñu gis ni Bour Sine combat bi ni mu bëree ni mu ñëwee ci bërëb bi ñëpp ne Bour Sine ni mu bëree baaxul dafa juum du ma ci wér nag maa ngi naar ñoo ñoo fas yéene di ko sot Bour Sine maa ngi lay ziar. delloo ziar na ma la di nuyu Sénégal di nuyu monde entier di nuyu waa Bawol waa Réfane waa Médina waa Bargny ñëpp maa leen di nuyu waaw di nuyu waat waa Sénégal bu baax di leen ñaanal jàmm waaw. Bour Sine Niang bu Ndaw da nga jël Niang bu Ndaw coow li bari ñëpp na Bour Sine lan moo tax mu jël ko. nga ni dafa nekk si yoon xale la prouvé ñu gis ni Bour Sine am na ñeneen adversaire yu mu waroon a jël choix boobu lan la woon. mais lam ji problème mu adversaire amu fi parce que gars yi nangu ñoo jëlante bu kenn ku ne defee noonu jëlante du am man lam moom wax dëgg naa si yàlla moom mooy loolu quoi parce que ñi la war a jël mënuñu laa jël ñi nga war a jël doo leen jël affaire bi lam affaire ragalante rek a fi am mais du question ni lii mais lam ji moom ragalante kese laa fi gis mbër yi waaw kese. nga jël benn xale ñëpp ne xale bi dafa am doole ñu gis Niang bu Ndaw dem Maroc voyager nekk ci ay entraînement ñëw ñëpp ne Bour Sine am na adversaire Bour Sine am na problème donte sax Bour Sine gis nañ li mu fi bëre ak ci li mu xeex mais ñëpp dañ ne am nga combat est-ce que am na combat boobu psychologiquement amul dara lu mu doon def si yow. am nga combat mooy comme booy bi nekk si yoon nga jël. waaw man dama xam ku nekk si yoon ak ku nekkut si yoon lam daa am loolu lam kay combat daan ak daanu la. da ngay def li nga war a def man dama dig bëre xeex maa bëre ba daanu di waaw mais bu doon ne am na doole joo xamante ni jaaxal na ma del may jàpp saaxee ma daan ma waaw soog na ma bu egg ma génne ko loolu bu doon ne am na doole ji ñu foog wala ji ma nekk bul ma songee del may daan sànni fale lay def waaw mais man maa def malité rek malité laa def merci waaw malité moo am waaw. ci côté entraînement gis nañu Bour Sine par rapport bi mu gisee Niang bu Ndaw gis Bour Sine dafa mel ni Niang bu Ndaw moo gën a dis Bour Sine côté entraînement Bour Sine lan yan séance la daan dem par rapport ak wala dafa xamul woon adversaire wala dafa gisul woon Niang bu Ndaw. non affaire bi doo affaire séance de entraînement ak yooyu. man li may entraîner mbër mu nekk si lam ji bu ma ëpp doole amul. waaw mais gis nañu ñu ne Niang bu Ndaw moo ëpp doole. mais ñoom nañu wax lu leen neex parce que lam looloo tax man lam ma bëgg koo bàyyi parce que lam amaluma benn njëriñ lam amaluma importance ba ma si nekkee ba léegi maa ngi bëre chaque at maa ngi bëre mais lam aw ma si benn importance boo xamante nii mooy loolu. damay bëre di si def sama xaalisu ay mbokk di si dem te mooy loolu moo tax ma ne leen carrément lam caaw bye bye. mais ba tey ci côté entraînement yi gis nañ ni Niang bu Ndaw
Lac de Guiers dafa am combat yow tamit gis nañu fii mën nañu wax ni 200% Bawol bi ñëpp am combat Bour Sine da doon ànd ak ñoom di entraîner wala Bour Sine entraînement individuel loolu def ndax gis nañu Tapha Tine am na combat Mbaye Gouye Gui Kéweul te ñoom ñëpp dégg naa ñooy defandoo benn séance entraînement est-ce que bokkoon na foofu pour entraîner pour mën a kii boobu. lam daal esprit de cœur la kenn ku ne ka nga mën a àndal ak ka nga mën a liyal moom nga mën a àndal voilà la muy def ak Lac de Guiers ñoom loolu ñoom la concerné te du ma taay di ko wax sama yoon nekku sax xam nga tey nit ki doomu aadama bi tey nit ku ne li nga mën mooy maanaam ña nga mën a àndal bokk ak ñoom esprit de cœur. ok esprit de cœur. waaw mooy xol yi ànd waaw. merci. ok ñun ñëpp ñu ngi doon entraîné wandoo ñoom Kéweul ñoom Mbaye Gouye Gui ñoo bokkoon fu ñuy entraîné di contact di def lépp. waaw. voilà doon nga ànd ak ñoom entraînement. tout le temps. ok boo yaay nii ñoom Ahmed Lagros ñoom Maf gars yi yëpp ñoo doon ànd chaque jour di entraînement di contact. ok yàlla nag mooy maye mooy xañe. tey bu ma yàlla mayee damay nangu mu xañ ma nangu. ok du ma jaamu yàlla laa bu xeebu. tey war na maa mën a may ma nangu sant yàlla mu xañ ma sant yàlla. ok waaw. ñu ne ko Bour Sine ñi mu doon entraîner ak Niang bu Ndaw dafa am différence ndax ay boy la doon entraîner ñoo xam te ni ëpp ñu ko. waaw yow loolu ku la ko wax ak foo ko déggee. loolu ku la ko wax. xam nga lamb dafa nekk woon. waaw léegi tey nit ki yow ki la ko wax mënoon nga koo laaj si kan la ko déggee. non comme ay entraînement comme par rapport. waaw man waaye Niang bu Ndaw nan la fi toll ñu jaaxal nit ñi. waaye Fatima Dia gën leen si ngeen nekk waaye. waaw lam ni ngeen di dunde moo tax lam jaratul sa booy di si sonal seen bopp. mais comme nan Bour Sine. parce que da ngay nekk champion ñu lay xeebloog di la yabloog di def yoo xamante ni ay détails la man mbër mu ma si daje si géew bi di nga ma jox cër ba nga ma war a jox. balaa nga doon xam ne ma bañkat laa nga dajeeg man si géew bi koo ma joxut cër ma woon la ne man dañ may jox cër. te Niang bu Ndaw bu ñu taxawaatoon tey del may deloowaat cër bi man kenn góor du ma yab. barke Serigne Saliou Mbacké c'est àddina. mais tamit Bour Sine gis nañu sa communication si lépp Bour Sine dafa jàppoon ne moom moo mën Niang bu Ndaw ndax. ba tey jii may wax ak yow nii ne damaa jàpp ne maa ko man. daanak man day benn. luy problème ama tey lamba xeex ak bëre du benn ak man ak yooyu bàyyi leen loolu. ama tey nit ki doomu aadama bi tey man xam nga lan laa mën a jàpp. daan yàllaa ko yor ñun li ñu mën mooy dem entraîner ji sabablu. xam nga tey li ñu waroon ñu ngi koy def ay weer ñu jël combat bi di entraîner di yeeg din di dem saal di fay lu seer di fay saal di yeeg din di contact xam nga li ma la wax man tey jii Niang bu Ndaw bi ñu dawee ne test bu ma amul woon doole wala entraîner wu ma kon ba mu ne test sama kaw la may daan parce que song na ma téye ko ba mu jekk génne ko remplacer ko song mu jéem ma suruxal ma sigi xam nga mu jëm ma suruxal ma sigi te bu doon woon loolu bu doon ni maanaam entraînement wu ma wala loolu bi ma dugalee du ma sigi. mais fi ma jàpp man Senghor laa jàpp. damaa jàpp Senghor pour jéem a bët bi ma bëtee Senghor bi rek xam nga boo manqué équilibre loxo rek la ma teg jotuñ saxal yi loxo rek la ma teg bu doon damaa jàpp si ngëm foofu ma jàpp noonu dama koy fer rek rom. taw jël tànk Niang bu Ndaw te ko xam Bour Sine xamoon ko ci xeex Bour Sine ñëw ku ne xeex bi xeexul parce que ay école yi dafa am ko ci ay maaraam yoo xamante ne am na ku ci ne Bour Sine tànku ñaayu ndaw yi nagam la dina dara nekk boo ko jàppee daan ko loolu moo tax Bour Sine jël tànku Niang bu Ndaw wala lan la non man affaire maaraak yooyu man lam sax gëmuma si affaire maaraak man boo ma gisee ni may doxaleeg sama lamb ak yooyu lam ak affaire mara parce que Serigne ji ak ñëpp a yem ay nit lañu rek yàlla la ñuy ñaan des fois nga ñaan mu nangu des fois nga ñaan du nangu xam nga li ma la wax ñiy gëm mbër yi ñuy daan ñoo leen di gëm ñuy daanu kon maanaam man lam doxaluma si li man xam nga lan laay demee sama gëm-gëm ak sama doole ak sama fit ak sama confiance barke Serigne Saliou Mbacké benn Serigne waxuma ko. kenn sëriñ waxuma parce que nee nañ waat bi tamit benn sëriñ moom moo la gëm loolu ndax sëriñ Niang bu Ndaw dafa génn ne Bour Sine Niang bu Ndaw da koy daan sa sëriñ ne da ngay daan loolu tax nga waat ni su la daanee nga bàyyi bëri. non man affaire sëriñ wax dëgg benn sëriñ waxuma ne da ngay daan comme ay da ngay daan nii di si insister wala damay daan wala lii Niang bu Ndaw sëriñam boobu bañ dajee sa géew bala ma ko wax xam na ko waaw. loolu ne sëñ Mor. sëñ Mor si wàllu boppam. waaw.
man dama lijjanti yooyu yow man yàlla laa gëm ak sunu borom mbaar mi man ay sëriñ bu may ñaanal sax boo ma bëggee ya wala nga may lii ma teg la sa place nga may wax koo xam ne ñaanalu ma mais lan mooy problème Bour Sine man aw ma benn problème sama ñaan yaay laa li mën naa lépp xam nga lan mooy sama problème fii mu ne nii bàyyi leen seen lam comme que lam lobby la naa leen ko bàyyil ak ñoom dem liggéey sama liggéey man maa ngi liggéey maa ngi def commerce da nga jàpp dafa am ñu lay xeex ci lam wala nu mu demee lam lobby la rek lobby bi boo deful li leen neex wala nga leen di jaamu wala yooyu te man du ma jaamu mi def mu yàlla bind voilà man dama bopp laa gëm doomu ma si kenn naa ko ay yaay wala papa wala maam xam nga li ma la li ma gëm mooy lam lobby la boo bokkut si lobby bi dañ lay tuutal jëm laa tege côté waaw 200% Bawol ak 1000% Médina yëpp a ngi fi mais lamb loolu du lamb lamb lobby la lobby boo xam ne ay niti lamb la ñoo xam ne ñooy dun lamb ñooy seq lamb ñoo moom lamb ñoo nekk si lamb xam nga li ma la yow xam nga li ma lay wax dofoo doo ngaaka xam nga li ma la mais tey man li ma mën mooy maanaam tey lamb man xool naa boo xam ne man maanaam ba may bëre yàgg na bëre naa fi presque léegi ma def 10 ans de carrière lan laa si am aw ma si dara lu di si def sama xaalis damay liggéey yow fekk nga ma fee man damay liggéey bu ma amul lam nii du ma taxaw fenn nit di ma gis waaw damay liggéey yaa may dégg fii mu ne nii bu combat bi jalee fan yi damay dem liggéey waat sama liggéey moo tax kenn du ma yàbb man nii yi gars yi nag mbër yi nag fii di jaamu ay nit ak yi doo ma gis ma koy def tey ñi ma war a waaw yow loolu gëmal la métti wax gumbo parce que maanaam gëm sa bopp weesuwul boo amul combat dem liggéey sa liggéey du ma taxaw si bureau kenn wala may taxaw si kenn di la yelwaan wala ma lay wax loo xamante ni waruma la ko wax tey góor yàlla la ni ñu def ba am mën naa def ba am liggéey ay maye bu ma liggéeyul amul lu ne gàññi dinaa am lu ma suturloo. mais Bour Sine est-ce que bàyyi bëre teelul ndax gis nañ ni Niang bu Ndaw peut-être xale la dafa nekk si yoon ndax mën naa daan ko. waaw man nekkuma si yoon moo tax ma bàyyi lam man nekkuma si yoon di. comme que da nga bàyyi bëre kii daa nekk si yoon man nekkuma si yoon du ma bàyyi lam. non bul bàyyi Bour Sine. ah mais nan ndax leneen man bëreetuma kenn. waaw loolooy wax ji. boo bàyyee doo am ñoo lor. non man tey jii booy maa ngi leen di ànd ak ñoom ngir lam mais tey jii bu ma amee xaalis bu ñu amee lam bu ma amee samay moyen jàppale leen. mais tey jii ñoom li ñuy dund ak li may dund ak li am du benn. aduna maanaam nit loo def 10 ans te gisoo sa avancement da nga koy bàyyi defi leneen yaa may dégg sinon da lay tardeel sa carrière. bëgguma defet du ma la fen bëgguma defet maa raw Yékini dama bañ defet. léegi bañ defet tax nga bëgg a bàyyi la. waaw parce que dama bañ gàcci. wala nekk xale yi am doole tax parce que non xale bu am doole man dama faale ko am doole. waaw kon bul bàyyi Bour Sine. non mais bàyyi gi mooy noppal sama mbokk noppal sa yaay noppal say mbokk yi nga xam ne dañu si yàq seen xaalis parce que tey jii boo dikkee tey bëgg a indi ñu fay la juróom nga def si fukk ak juróom xam nga tey loolu itam maanaam yàq sa xaalis la ak yàq sa xaalisu ay mbokk mais tey lam miti na miti waay goo xamante ni maanaam man comprendre ma ko quoi parce que maanaam tey ji gaa mbër mënuma see xas parce que kenn daqale wu ma palmarès 13 victoire la am 4 défaites mbër yi nekk si lam ji ku ma si daqale palmarès amul kenn du ma mën a xas te itam dund naa si lam lu ne lu métti lu ne dund naa ko si daj naa si lu ne parce que maa ngi si sama temps yëpp di entraîner suba ak ngoon guddeeg bëccëg te boo daanoo ñu ne da ngaa fo wala da ngaa caaxaan wala lii nga war a def wala lii wala lii waaw bu leen neexee nañu wax lu leen neex dama doon tëdd di nelaw la entraîné wu ma daan nañu ma yàlla baax na yàlla rek a xam bu fekkee entraîné naa yàlla xam na bu fekkee entraîné wu ma yàlla xam na ku entraîné wala ku entraîné wut bu dikkee ngeen xame ko voilà merci. mais beneen bi mooy tamit depuis loolu est-ce que tamit gis ba nga ne da ngay bàyyi bëri est-ce que am na ñenn ñoo xam te ne ay magu làmb lañ woo nañ Bour Sine waxtaan ak moom ku ci mel ni comme waa Bawol yeeg ak ñeneen ñoom te dëkkuñu fi. parce que lépp lu may def wax naa ko samay nit ak ñi nga xamante ni ñoo ma jege nee naa leen carrément lii laa bëgg loolu moom laa bëgg a def. parce que maanaam man xool naa bu xamal sama bopp ne maanaam lii del may tardel te am na leneen lu ko gën waaw bu ma nekkatul si lam nekk si leneen kenn du ma saaga kenn du ma xas man mi bu ma doxee si mbed mi ku ma wax loo ma wax